bisimile ka doon laajte faali day ngoye ngi Le Quotidien yéene kay ne référendum 20 mars bi campagne ba neexul de Penda Mbow ne ma ne la kon dàq élection yoo yee dàquñu ko mar di tali Le Quotidien ne wàllum campagne googe wala boog waajay ga wii ba waaw te référendum jooje ña ànd ak président Macky Sall day seen ginnaaw ba ndang grand place de Moustapha Diop de ak mu ko bëroo ma ne la toj nañu kon Kaolack ci meeting boo xam ne nag kon sëriñ ba ca boppam kon sëñ Babacar Mbacké mu ko bëroo moo ko doon amal Moustapha Diop de waruñoo xeeb nag ñi nga xam ne kon ñoom lañ jàkkaar lool de déedéet ma ne kon gis nga opposition bi xam nañ ne sa kon wii bay gañe Moustapha Diop ne waaw Abdoulaye Khouma Koser nee na gis nga waa Y'en a marre la ñuy def daal du dara lu dul ay sos ak ay joxe ay xibaar yoo xam ne kon nekkul dëgg Le Populaire ne ñenn ñu nekk ci société civile ba day waaw jox nañ lu ci tolloo juróom-benn ci ay solution kii di président Macky Sall termine yéene kaay ne ma ne la campagne noo ba waaw waa ñaani bañ naa waaw daas nañu ngànnaa ya de maa la ko wax Fadel Barok ñoo ma àndal kon te Y'en a marre jooje ak seen kuréel ga nee nañu danañu ñaax askan wi kam sensibiliser leen fépp foo xam ne kon danañ fa dem de ngir wane nag ne kon constitution Macky Sall bi le dara kon amu ca njariñ laa la wax bu 20 mars bi waaw Mame Adama Gueye Aboubacry Mbodj Malick Noël Seck ak waa Y'en a marre ci termine yéene kaay nee nañu danañu organiser laa lay wax ni kon ay proximité dem ci marché yi dem ci université yi dem ci jàkka yi jumaa yi église yi ngir expliquer nag kon sénégalais yi lée ne constitution Macky Sall bi la muy dooleel du dara lu dul wàllum guerre marti Italie la ilaha illallah wàllum parparloo kon ci wàllum politique wàllum maa ko moom transhumance ñi nga xam ne kon fu tooñ ñu tàkk ñoo leen a Macky Sall kon di dooleel sàcc alalu askan wi lée yorin gu bon gàttanal ñi nga xam ne kon danoo tële la ñu yeyoowul tamit ñu jox leen ko te loolee bokkul nag ci suñ cosaan ak aada Farba Ngom APR ci la ko tijjee ne kay naxarlu na bu baax a baax Abdoul Mbaye day waaw wax ji nga xam ne kon wax na ko Farba Ngom ne man de géwél laa te damaa kontaan lool ci géwél gi ma doon te lee ma nag ci gouvernement du tax mukk may soppi laa lay wax ni lee yéene kaay ma jamal jàngi ne Mamadou Moulbane day waaw convoqué nañ ko kon te diggee mardi Italie ma ne la tey jile kon lañ ko convoqué ndax émission boo xam ne nag kon def na ko kon te Walfadjri gële diine jamono waaw waaye coalition noo bi day waaw jàpp nañ ne nag kon waarlum tiitalaatale intimidation nguur gi nga xam ne kon daa afale daal di tiit ñooy def lu mel le témoin yéene kaay ne président Macky Sall day waaw ma nga ca réglage ya nag yu mujj ya ma ne la ca week-end bi kon la mu dalal ci ay doomu adama bëri na ndax wii ba gañe rek laas référendum ja day waaw campagne ba kay dañ koo anticiper door na parce que Idrissa Seck day ma nga woon ca Sangalkam ca Tëngéej ca Sébikotane ak ca Diamniadio gaay ngir noo ba gañe rek na gaay wote noo rek la Idrissa wax Yankhoba Diattara bu réew mi bokk ca kër Idrissa Seck googee waaw nee na il faut ñu won kon président Macky Sall ne koo wax waxet dañ koo araamal kon fii ci biir réew mi wax mu dañ ma ne la wax waxet ji kon wor la trahison la te Macky Sall ne dañ koo war a daan sanctionné ca mbañ nga tego kon te wot ga Macky Sall xanaa xamoo leen ne digg bi nga xam ne kon diggoon na ko askan ne dana wàññi mandat boobee looloo tax ba ñu baree bari sax daal di koy woteel Yankhoba Diattara waxtu samay kaddu de Aïda Mbodj ci laas ne Macky Sall ci boppam kon moo respecté tul kenn ci biir réew mi mardi Italie Aïda Mbodj ne waaw Macky Sall respecté wul parti respecté wul opposition respecté wul askanu Sénégal laa la wax Macky Sall ci boppam waaw nee na dana génnee lu ci tollo ñetti milliards ak ñaari téeméer ci ay millions financé référendum bi waaw ma ne la xaalis boobee Macky Sall mënoon na koo régler problème bi nga xam ne moom lañ ñimi ko kon ci wàllu wér géram wàllu njàng mi ak njàngale mi lay wàllu mbay mi lay Bruno D'erneville ci Walfadjri nee na gis nga constitution Macky Sall bi supp kànja la laa la wax jaxase mélangé supp kànja looloo tax nag ñun daal ñu ngi woo askanu Sénégal gépp nañ ñëpp wata noo laa la wax nañ wata noo Serigne Assane Mbacké ci Sum Info nee na gis nga référendum bi waaw ndëgg sërëxal la piège la naxaate la te tubaab yi ci boppam kon ñooñu indil référendum bi la ñuy woote nag man Mbacké balay sa mooy na waa réew mi yëpp daal di kon wata noo le non massif waaw Alioune Sall ci laase boo leen demee daal xamal leen président ne ko mën naa campagne fu ne ba mu des banlieue bi lee fii moom mokk na le populaire rek laase Alioune Sall day xaw naa rey Khalifa Sall xas na maire de Dakar ba mardi Italie waaw parce que kat Alioune Sall dane Khalifa Sall mooy jàngal Macky Sall aduna di wax ay mbirum gore ak wàllum ngor moral ak éthique ak yooyee waa Khalifa Sall xanaa moom dafa fàtte ne 1999 bi ñuy waajal alternance bi waaw moo fi indi woon ay camion mbolde mardi Italie ay mbolde laa wax di ay kuuru roof waaw suul ko ci biir maison du parti socialiste daal di taxawal nag Y'en a marre kookoo fi nekkoon ministre commerce kookoo fi jiite woon ndaw parti socialiste kookoo bokk tey parti socialiste te bokkul parti socialiste Alioune Sall ne gàcce du rey sax le populaire ne waaye nag tontu du forox parce que ñi ànd ak Khalifa Sall day tontu nañu kon kii di Alioune Sall laa la wax Aminata Diallo waaw nee na Alioune Sall nee na magama moom gore ak ngor waaw bi magam ci Macky Sall kon moomee gore ak gor lan moo tax muy wax muy daj lu tax muy wax waxet lu tax Macky Sall di wax waxet laa la wax te nekk gor ñin daal la ñuy xamal Alioune Sall
mooy na dem liggéey def ne Khalifa Sall bu ko nit ñi xamee waaye liggéey bu sell ak loxo bu sell wàllum transparence a tax waaw Aminata Diallo yamu ca ndaxte nee na Alioune Sall mii lu matul ñetti atu yàlla laa la wax tuumaal nañ ko fi xeetu tuumaal gu ne ci lu bon Aminata Diallo ci Le Populaire ne Alioune Sall daal xamalan moo ko war a dem wut ndox ragg boppam ba set wi ci tuuma yi nga xam ne kon moom lañ koy tuumaal ci wàllu yorin gu bon ak sàcc di malversation seetal xaalis boo xam ne kon bu salte la déplacement d'argent marti Italie lii lépp waxal nañ ko Alioune Sall laa la wax mu naan magam ji moom mooy gor te mooy wàllum ngore ay moral te mag gi def lu ne ween Macky Sall mi wax mu day Alioune Sall tey naan gàcce du rey réew mi quotidien ne référendum bi day waaw soppeeku na sondage de regard yéene kay ne en tout cas guddiñ tol nii réew mi mbir mi tar na torop te monsieur le président il est midi dëkk bi fi mu nekk nii féppay saxaar ci réew moo xam ne bokk na ci ñaar fukki dëkk ak juróom yi gënoon ndool ci àdduna bi le waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo war a fay nag la ko googee di daay gi waaw defuñu ko libération yéene kay ne diggante Thierno Ousmane Sy day ak Abdou Latif Coulibaly waaw carte ga leer na parce que cour d'appel kat waaw dëggal na ne Abdou Latif Coulibaly mii moo tooñ Thierno Ousmane Sy laa la wax na yet wi dal ci kaw moom secrétaire général gouvernement na Abdou Latif Coulibaly fay ñaar fukki millions Thierno Ousmane Sy marti Italie da ilahi maa la ko wax turbine yéene kay ne rapport OFNAC bi day waaw mbaadu dañ koo bloqué det na fi ngoom kat waxoon na ne dañu ko publier wane ko ci ndorteelug at bi le waaye la fa nekk doy na waar alaaji la nekk ca OFNAC joojee na ko turbine waxal boppam parce que dik dafa xew moo tax